acca jërë ngeen jëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi dañ koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën a am saa su ne vers le 14 avril foofee ci arène nationale ak Gorondoy Gosalam production muy journée bu spécial bu nga xamante ne bi làmb koy xaar ko waxtaane grand combat Boylo écurie Thiaroye Maxi Crési écurie Papa Kane waaye combat spécial bi kii moo toogal moo ko war a bëre muy Ambroise nekk fii ci écurie Tefes gi ci Pikine war cee bëre Tyson bu gën gi neew dañ koy nuyu nag bàyyi ko mu nuyoo gi ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi xool fan la toll am maa ngi lay nuyu baax a baax di la si waaw borom daaru ñoo ngi lay fay bu baax di la sant bu baax a baax a baax rawatina di jël nuyoo bi di naan maa ngi nuyu suma yaay bu baax a baax a baax di nuyu suma papa bu baax di nuyu waa Pikine yëpp naan la tey Thier dama kontaan ndax dama fekk sama ëtt dama fekk sama gétt waaw maa ngi nuyu waa Pikine yëpp waa Pikine yëpp ñoo ngi waajal mais tey fu ma fekk nii mooy sama gétt mooy sama ëtt waaw rawatina tey danga ma fekk ak ñoo xamante ne nii samay gaayen lañ samay keuse waaw fekkee maag samay rak fekkee maag samay ñëpp ñi nga xam ne ay am di jàmb lañ ak ambu man luñ ma dégg làmb ci daali rek jëmm yi ñoo ko waral ñii nga fi gis nii barki maam Seera Fall dañuy daw di sonn ngir ambu wóor na Serigne Bamba seen fukki dërëm la ñuy am di ko bokk ak ambu ñii aw ma seen fay mooy ñu fi fekk ñii ñëpp wallaahi Thier moo tax tey sama gétt nga ma fekk sama ëtt nga ma fekk waaw mu marqué ma trop parce que tamit rawatina ñu jëm ci combat bu am solo ma gis ni combat bi jaral na leen rawatina bu leen jaralee man ambu kon sëgam man mii di xale ñoom ñu yóbbu ma xam nga kon man la war a gën a jaral te incha allah la 14 incha allah avril dinañ ci xam dara ndax dinaa leen yeewi waaw dinaa leen yeewi bu baax incha allah waaw. mais avant ma ñëw ci combat bi ambu ak coow li nekk ci moom ambu ak bu jógee li koy topp lan la lan moo la ko may. waaw mooy lu ma lay wax rek tey ëtt gii nga ma fekk moom mooy lépp rawatina ma juddoo Pikine màggee fi yaroo fi su ma jógee waa Pikine yëpp ay jóg barki Serigne Bamba ambu rek mënul yóbbu boppam ambu rek mënul yóbbu boppam ambu daa séeréer ñëpp jàmm ambu yéenewul kenn dara ambu Baye Fall la barki Serigne Bamba moo tax fu nga ko fekk nii barki maam Seera Fall da ngay xam ne kii nitu kase la bu ma naree yéene nit lu bon yàlla naa ci jiitu Thierno barki Serigne Bamba parce que lamb dafay yaatu Thierno samay nawle yëpp fii la ñuy fréquenté ay ñoom Pogola ñoom Ndiaga Thiam xam nga ëxlu Pikine bi barki maam Seera Fall te day yaatu amul lenn loo xam ne dañ leen fiy déranger man it su ma demee seen gox même chose noonu kon Pikine ñoo bokk ndey ak baay yu gars yi di wax ni man gëwuma ko barki maam Seera Fall Pogola boo toogoon léegi nga fekk ko fi Ndiaga boo toogoon léegi nga fekk ko fi barki maam Seera Fall di nuyu tamit suñu benn frère boo xamante ne ku ñu naan booy muroon moom tamit gars yi namu nañ ko trop di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm barki Serigne Bamba yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax. fan yii def na ñaari combat. waaw man def na 6 combats. waaw def na 4 victoires 2 défaites. waaw. moo daan Reenu Guy ak kan. Reenu Guy moo ma daan ak non Reenu Guy maa ko daan. Reenu Guy maa ko daan. waaw Géant moo ma daan. ak kii nu mu tuddati étoile bu Jolof. waaw maa daan Niki Nanga. maa daan Serpent. maa daan Reenu Guy. maa daan Sa Jaxaay. waaw. tey nga jóge ci victoire arène nationale daanaka comme ni nga ko waxee rek seen toolu maam la jege na leen trop nga jóge woon ci ndam jëmaat ci combat mu sa diggante ak Tyson bu gën ngeen naaw lan moo la ko jëloo avant tout. waaw avance bi lu ma ko jëloo du dara dama gis ni Tyson gën gi neew dafay defoon ay preuve am ci làmb mu doon suñu grand buñ jox cër grand buñ jox respect ñun nangul ko tamit lu ko yàlla mayoon amaan na mooy lu ma koy wax xale bi daa soxla waaw nekkatul Tyson gën gi neew mi nga xam ne moo war a téye xale bi tey daf ma ñaan dama ko ñaan chance te chance bu ma ko ñaan daf ma ko may mais promoteurs yi ak amateurs yi ñoo bëgg a làmb ji maam Thierno boo ñëwee la 14 di nga xam ne amateurs yi bëgg làmb ji ak promoteurs yi Tyson gi ngi ne bañ ko seetee dafa pare pour may ma chance parce que yaa fuusuma. mais gars yi ne la moo tax amu tey jëlul morom muy jël Tyson gi neew dafa bëgg lu yomb wala. c'est la première fois maa ngi bëre koo xamante ne moo may chance ci làmb Tyson gi ngi ne ku xam Bébé Diène xam ne Bébé Diène mu mujjee bëreel ci mag mu may ko chance ci la Bébé Diène jaaree làmbam tàkk kon man Tyson gi ngi ne bu ma mayee chance kon yoon la grand contre petit dafa xew pourquoi Tyson gi ngi ne waru mun a may amu chance Tyson gi ngi ne moo jur ci làmb dafay def lu ne weng kon tamit bu ñu mayee chance loolu suñu fierté la mais luy chance bi ñun dañuy ñëw exploité ko dem suñu yoon parce que moom ba mu ñu nangoo may chance ñun ñi di xale non kon combat bi daf ñoo war a jaral. mais nag ndax xam nga Tyson gi mu neew xam nga. waaw Tyson gi neew boo déggee ma ne la xam naa ko dama di xale di topp làmb ba muy bëree jamono yooyu lépp maa ngi topp ci ginnaaw di xool
ba tey yàlla def ma muy bëre Tyson gi ngi neew kon dama koy doolee di ko sante yàlla bu baax a baax di xam ne am naa combat ku ma waxul ni am nga combat da lay nax parce que comme lu ma koy waxaat du ma ci taay dama seet sama papa Pape Diop waaw Pape Diop Boxon mu ne ma mu ne ma am nga combat te xam naa ne am naa combat parce que xale ak mag ñooy bëre te lamb ji dafa jaral jeunesse bi barki maam Serap Fall tey boo gisee mobilisation bii rek lii du dara te dara xewagul dama la ne la 14 nga xam ne lamb ji dafa jaral jeunesse bi jaral mafia bi nii yëpp barki maam Serap Fall waa Chicago waa Kaaku maa ngi leen di fay aw ma seen fay les amis des Amb waa frontière gars yi maa ngi leen di sant bu baax gis naa taxawaay yi baas yi ngay gis lépp mooy loolu waa sixième sens waa Curuba barki Serigne Bamba waa Indien waa Bopp Cor barki maam Serap Fall ñëpp ñooy ñëw déggoon ma la waa Ridis jëlee ko tëli bu mag ba ci kaw ba ci suuf ñëppay ñëw bàyyiwuma kenn. mais tey jël champion ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. jël champion mel Tyson gi ngi ñëw tey noo koy préparé ak foo toll ci wàccaay. waaw comme ni ma la ko waxee woon rek maa ngi ànd ak sumay mbokk di ànd ak sumay xarit di pare nu ma war a paree maa ngi ànd ak sumay mbokk di ànd ak sumay xarit di pare nu ma war a paree wax naa la lamb ji daa jaral sumay xarit jaral sumay rak kon man Amb sëgam nit ñi yóbbu man lan la ma war a mën a jaral te incha allah la 14 jours yéen xam ne lamb ji jaral nañu te jaral na waa Pikine te man Pikine laay yeewoo Pikine laay fanaan lu mu guddi guddi Pikine laay fanaan barki maam Serap Fall man cëpp man ciis abuku ma njaaku di ko fuur Tyson gi ngi neew anka wana Thiès barki maam Serap Fall dama la ne Tyson gi ngi neew am na Thiès non parce que lu mu def ci lamb lépp da ko war a def mais xale bi dafa soxla te moom daa pare pour may xale bi sens xale bi dina ko wan ne li nga ma may dama koo bëgg papa lu ma lay wax chaque jour rek du ma ci nopp di ko wax Tyson gi ngi neew gannaaw bu ñu jox cër la gannaaw bu ñu estimé la ci lamb tey damay ñaan yàlla may man ndam ci kawam mais dama koy xamal ne xale bi daa soxla dañ koy yeb te gars yi ma ne Amb bul dof bul nelaw yaa ngi gis. mais état bi jaaxalu la. waaw état Tyson gi ngi neew moom laa lay tegal mënu ma jaaxal parce que maa ngi jàppante ak ñi nga xam ne nii tey mooy loolu mun naa ne samay grand yëpp maa ngi jàppante ak ñoom biir Pikine xam nga kon Tyson gi ngi neew champion def na lu mu war def ci lamb man xale laa damaa soxla mooy lu ma la wax te buñ jàkkaarloo incha allah di nga xam ne xale bi daa soxla waaw incha allah. foo toll ci wàllum mobilisation bi ku ne xam ne nag combat bi gars yi ñuy xaar mobilisation bu doy waar ci Amb. waaw gars yi dinañ ko xaar ndax Amb moom mooy lu ma lay wax mobilisation bu mu bett kenn te incha allah waa Pikine ñooy sama doole rawatina fépp gars yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm képp kuy béggee Amb ak gox boobu mënti nekk maa ngi sant juróom-ñaari penc goxu Ndakaaru yëpp maa ngi leen di sant dama leen ne Amb xale la bu jugee Pikine ay jug bu jugee dëkk ay jug papa man mbëru gox laa barki maam Serap Fall di nuyu en passant suñu mag Zil Balde Junior barki maam Serap Fall di ko ñaanal yàlla na suuf ëllëg ci kawam lu mu ñu dénk dinañ ko téel bu baax barki maam Serap Fall ñun ay xale lañ papa Zil Balde Junior ba muy dem daa am lu ma déyee barki maam Serap Fall loolu dama koy téye ba léegi déggoo ma la maam Thierno dama ne c'est la première fois mag may ma sens ci lamb te mag bu ma may sens champion la ndaanaan la moo tax man nangu sens bu ma may sama live laa ciy teg dama la ne mag boobu dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla may jàmm ba jour boobaa ñu bëre yàlla may man ndam ci kawam. mais arbitre gën sa diggante ak moom Amb da koy xaar wala day dox ci kawam. waaw Amb da koy xaar wala day dox ci kawam loolu moo ngi dépendre tamit samay coach dama am ay staff ay mag yu nekk suma ginnaaw ñoo ngi waxtaan ak man te man tamit lu ma entraîné xam naa ko te lu ma liggéey xam naa ko lu ñu war a def incha allah la 14 surprise lay doon te ñëpp nañ ci teg seen bët mais en tout cas xale bi daa soxla. en tout cas ñëpp nee nañ daal li lay conseillé moom xeex bu mu ci bokk ndax bul xeexal Tyson 2 baaxul ci yow. waaw Tyson gi ngi néew comme lu ma lay tegal rek waaw daa def lu mu war def ci làmb ñun ay xale lañ ñoo soxla papa man ñu ma lay limal ñii ñëpp kan moo ci doonul xeexkat ci làmb non kan laa ci dajal nga xam ne Amb man musuma am adversaire boo xamante ne da ngeen ne moog Amb ñoo tolloo kiif amul adversaire gi may am yëpp ñoo may long ñoo may large te ku ci nekk bagaarkat nga yow Reenu Guy yaa ngi gis ñaata kaaw la def ba ma jógee ci moom ba pare avant may jël Reenu Guy ñaata kaaw la def ah Sa Jaxaay kenn waxatu ko Serpent Brock énergie kenn waxatu ko ninki nanka ba ma koy daan fii dama ko xar ba ñëpp gis ko ma tuur ko ci kaw gaynde man bu ma mag bi mayee sens déggoo lu ma la wax man dama koo mérito ndax dama ko job signature bi mu ngi la koy wax man nekkul ku jug laay may sens. mais nee na nag bul jàpp ne li mu fi def daa wees wala dafa dem li mu fi def ba léegi mi ngi fi te ba léegi weesoogul. waaw mais boo déggee loolu ma wax la ko mooy carrément man waruma bëre ak moom. waruma bëre ak moom sama mag la moom a jiitu ci làmb amaan na samay nawle samay adversaire ñu ma war a bëreel ñoo ci kanam te xam nañ seen bopp ñu may wax bu baax papa dama bokk ci làmb la 14 di nga xam ne dama bokk ci làmb mais dama ne Tyson gi ñu neew
moom daa def la fee la tout pour may ma chance pour bëre ak man mais dama leen ne def na fi lu ne wéng mais dama leen ne man ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp te incha allah su ma jógee la 14 Thierno fii laa la ko waxee di nga xam ñan laa war a bëreel Thierno dama bokk ci làmb booy amul lu ñuy mobiliser te nu ma mobiliser Thierno 10 bloc laa jaay 10 bloc 10 blocu ticket laa jaay pa gars yi nee nañ ak gum papa gars yi dañ ma sas daa am ñu ma war a bëreel te xam nañ seen bopp gars yi dañ ma ne ambu bul dof xoolal bu baax kenn du la wax nag. loo koy yóbbante. non temps ngi ne lu ma koy yóbbante amoo lu ma koy wax lu di ko ñaanal jàmm yàlla may ma jàmm naan ko carrément ku ma estimé nga waaw ku ma estimé nga temps ngi neew ku ma grand frère bu ma estimé la ku baax la amul benn problème lamb moo ñu boole damay ñaan yàlla may ma ndam ci kawam ndam bu sedd guy ak nu ma ko mën a amee maa ngi koy ñaan suñu borom ndax daa am lu ne sama ginnaaw cher moom na xam ne xale bi dafa soxla nelaw ma de nelaw ma benn yoon. te bisu lamb ba di nga xam ne dëmm yaa ñëw nelaw ma de lu leer laa lay wax barki maam Seera Fall taa den ngir ngi neew maa ngi koy ne xale bi daa soxla waaw kenn du la wax. mais taxawaayu mbër yi nekk biir Pikine yaa ngi ciy gis sa bopp ci ñoom ci combat bi wala. waaw taxawaayu mbër biir Pikine mooy lu ma la waxoon rek ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ku ci mel ni Paola mu ngi jëm ci diggante boo xamante ne nii Pikine ñu ngi koy taxaw di xaar dañ ko soxla ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy ak fierté ak honneur lu leer laa lay wax Ndiaga Thiam sama mag ku ne xam na ko Ndiaga Thiam suma xarit suma gaayen maa ngi koy ñaanal diggante ak Mamadou Ndiaye yàlla na ko ci yàlla may ndam bu set wicc dama leen ne Jacob Balde diggante ak Albouri maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu set guy gaynde ñun Pikine lañu am Pikine la ñuy tiitaroo barki maam Seera Fall ñun lu Pikine bëgguñu barki maam Seera Fall man Pikine rek laay topp Pikine bu ñu pare woon na ma bàyyi làmb ñoo tax may reyante guddi ak bëccëg barki maam Seera Fall. mais tey ñi bëgg a jug bëgg a jaxase Pikine wala bëgg a feewale Pikine bëgg a feewale mbëru Pikine yi loolu la sans lancer kon message. waaw mooy lu ma lay wax da nga dugg ci débat bu am solo ñooñu noonu ay tooli Pikine lañu waaw man dama gëm ni képp ku dëkk Pikine nga gis doomu Pikine da nga ko war a fonk téewo parce que ëllëg mooy lu ma lay ceer du xalaat mais lu mot a sédd la parce que gi nga ceer gétt gi daa yaatu kenn xamul kan mooy doon champion ëllëg gétt gi dafay yaatu kuréel gi daa bari mais dama la xam ne kenn xamul kan mooy doon champion ëllëg lu waay di def na rafet Thierno lamb day jeex mais dama lay ñun Pikine lañu am képp kuy jàpp drapeau Pikine di ko yóbbu ñun dañuy ànd ak yow di la fierté ndam bu xam ne honneur la ci yow parce que ñun Pikine rek lañu am amuñu feneen lu leer laa la man doomu Pikine du génn Pikine mukk ma koy ñaanal safaan wala may am benn jalouse bu may teg sama diggante ak moom Thierno ñu ne suñu ginnaaw en tant que mbëri ñu ne ci ginnaaw mbëri laay waxal nañu may gaay jàmm te xam ni jàmm rek moo mot a ñaan Thierno lu garaaw laa lay wax barki maam Seera Fall li nga wax ni dafa am solo Thierno doomu aadama mënul téye wërsëgu doomu aadama barki maam Seera Fall lu waay am rek jàppal ni yàlla moo la ko may sa destin la Thierno yaa ngi gis xale bu ndaw day tëll ñëw téye Pikine déggoo lu ma la te tey am na ñoo xamante ne ay magal la ñoo ko jut ci làmb lu mu am sax waa Pikine amuñu ko Thierno yàlla mooy maye lamb gis naa koo xamante ne moo mën ambu daq ko bëre loo ko large ko fuuf te lekkul ci lamb fi ki dërëm yaa ngi gis xale boo xamante ne nii mënul yëngal kenn te yàlla def ko champion ba kon yàlla suñu borom moom mooy xool ku ko neex mu def ci yow lu la neex. loo jox message comme Boy Niang ak Ama Baldé. waaw Ama Baldé ak Boy Niang man lu ma ciy wax chaque jour rek suñuy grand lañ ay référence lañ biir Pikine ñoo bokk Pikine te ñun ci ñoom la ñuy xool saa su nekk tamit moo ngi rafet gisuma lu ñaaw parce que mooy lu ma lay wax rek gars yi nañ génn ci diggante gars yi ay Baye Fall lañ ay gaynde lañ Ama Baldé gaynde la doomu Pikine la dañ koy nuyu en passage naan ko lu mu jëli ji noonu yàlla naa ko yàlla defal ba mu ñëwee yàlla may ko ndam bu set wicc ndax Ama suñu grand la de gaynde ñun dañoo bëgg Ama de barki maam Seera Fall boo ñaan di ko ñaanal tamit jàmm rek naan ko waa Pikine ñëpp tamit ñu ngi sa ginnaaw waaw barki maam Seera Fall di ñaanal suñu mag Eumeu Sène tamit yàlla na ko yàlla may ndam. looy wax si promoteur bi di Gora Ndoye mi tëgg combat bi. waaw Gora Ndoye lu ma koy wax rek mooy doomu Pikine la te ku ne xam nga ni Gora Ndoye waa Pikine ñëpp dañ ko war a ñëw wuy si ndax Gora Ndoye Pikine rek lay daw jàmbaar lay daw te ñun waa Pikine kaa ma xamal leen de bu ñu amee jàmbaar bu mel ni Gora Ndoye dañ ko war a mën a téye ndax jeunesse bi dañ ko soxla barki maam Seera Fall dañ koy ñaanal jàmm waa Pikine bu leen dof bu leen nelaw suñu doom Gora Ndoye téye leen ko bu baax ndax moo ngi jàppale doomu Pikine yi ñëpp barki maam Seera Fall waaw fora bi kenn du la wax nag waaw daa nagu fora bi. kontaan naa si yow la tàggatoo. waaw mais yow li may tàggatoo tey damay ñëw nuyoo waat rek waaw man Thierno maa ngi sant comme ni ma la koy waxee sama mag Matar bu Ziguinchor waaw maa ngi koy sant bu baax a baax borom Kajoor maa ngi koy sant waa Gazelle bu Bignona maa ngi leen ne gars yi ñoo ngi leen di xaar incha allah di lépp di topp Matar bu Bignona jeune Mara maa ngi koy topp bu baax a baax xam na lu may bu baax sama lépp la wax dëgg yàlla tey lii ma sol kaw ba suuf
sama mara moo ma jox Matar Ziguinchor jeune mara maa ngi koy béyee bu baax a baax naan la combat bi sa combat la da nga ma woo ma ñëw am na li nga ma wax am na li nga ma dee mais la 14 incha allah laa koy def lépp nag. non loolu lépp maa ngi moom la waaw tànn gi ngi new suma grand la suma lépp la cër ak respect lañ koy jox jour boobaa nu ma yàlla mayee ndam ma jëlee ko noonu mais en tout cas xale bi daa soxla maa ngi lay wax maa ngi sant waa Tobor bu baax a baax waa Tobor waa Bignona maa ngi leen di sant bu baax suma papa père Goudiaby maa ngi koy sant bu baax a baax Bignona maa ngi sant suma papa Alkaani bu baax di sant suma papa Pa Sané maa ngi koy sant bu baax a baax borom Silinkin maa ngi koy sant bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax di sant waa Touba bu baax a baax di sant suma benn papa bu nekk Touba Matar maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ni ngay taxawee ci làmb ji di nuyu ñoom ñëpp waa Touba yëpp maa ngi leen di nuyu di sant nag surtout sëñ Fallou yi maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant Baye Atex Mbacke bu baax waaw di sant ñoo xamante ne nii carrément ay leeru Baye Atex lañ ku ci mel ni maam Khadim Mbacke sama sang sama sëriñ barki maam Serap Fall maa ngi koy sant bu baax démb la fi jógee Mbacke la maa ngi koy sant bu baax a baax daf may taxaw normal man mooy sama sang mooy sama sëriñ moom laa am ci Mbacke di sant Khadim Mbacke di sant maam Baara di sant sëñ Fallou di sant maa Ibrahima Mbacke bu baax borom cant gi ak ñàkk Bakar maa ngi koy sant bu baax a baax. gaynde sama papa Mamour Ka maa ngi koy sant bu baax a baax combat bi daa am lu ma ci wax te incha allah barki maam Seera Fall lu ma ci wax bul tiit bu rawal dama koy indi incha allah am na li ma wax am na li ma dee suñu grand bu ñu estimé nga yaa ngi tàggat yaa ngi teg ci yoon dañ lay ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal njabootu Baye Atex yëpp rawatina papa di am ñu may nuyu quelque rek waaw. sama gars yi nag tey daa am ñoo xam ne il faut ma nuyu leen waaw ku ci mel ni ay ñoom Pape Kaku maa ngi leen nuyu bu baax Pape Kaku waaw am na loo xamante ne sama diggante ak moom la am na lu ma déy maa ngi koy sant di ko bërëm jaasu Kaku dégg naa ko bu baax a baax ndax lamb ji moom taxaw ba léegi daa am ay mbir yoo xamante ne maa ngi moom la waaw maa ngi koy nuyu bu baax suñu papa Mor Gueye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu nag lu ma lay wax rek saa su nekk du ma ci jugee. du nuyu tamit ku ci mel ni tamit Fallou Diola maa ngi koy nuyu bu baax a baax gis naa taxawaayam ci lamb bi maa ngi koy nuyu bu baax sama gars yi ñun ñëpp ñooy ànd de mais daan ñoom nag bu ma leen nuyu daan émission yoo xamante ne dégguñ seen tur te yoon la ma jàllale ndax dañuy sonn sooy mbir waaw du nuyu Yaxya nag sama mag barki Mame Serap Fall ba combat bi taxawee ba léegi barki sëñ Bamba moo ngi daw jàmbaar daf ma jëlal ay bologu tigee la ma jëlal Yaxya daf ma jëlal ay bologu tigee barki Serigne Bamba papa sama bolog yi ba mu ñëwee 10 heures les amis des ambu barki Serigne Bamba di nuyu seeni sama mag la suma lépp la te sama combat bu taxawee ba léegi bàyyiwuma benn yoon dañuy taxaw xar ci bakkanam xam nga Serigne Ndiaye maa ngi koy nuyu suñu Baye Fall bi Galas Kaku tamit maa ngi koy nuyu waaw non moom laa lay tawal rek mais daa am ñoo xamante ne nii non bu ma limul am na bu ma leen limul dañu xam nu mu demee waaw mais dama la ne maa ngi nuyu sama mag lëri barki Mame Serap Fall daf ma jëndal 2 bologu ticket lëri sama mag la sama frère la maa ngi koy nuyu bu baax 2 bologu ticket la ma jëndal sama mafia yi barki Mame Serap Fall bàyyiwul dara di nuyu nag non dafa ndànk rek di nuyu suma rakk Jujo maa ngi koy nuyu Jujo xam na lu may wax sama rakk la choc la yor moo may solal kaw ba suuf maa ngi koy nuyu bu baax yàlla na ko yàlla defal jàmm Pikine képp ku fi sañse ay ñoom Ndiaga Thiam ñoom Pakola moom moo leen di sañsel yow di Jujo dama bëgg nga sañsel ma père dama bëgg nga yow sañsel ma ko bu baax a baax papa maa ngi nuyu sama papa si naan ko bolog yi ñoo ngi fii taxaw di la xaar papa dama la ne papa daa am loo ma dee sama papa si maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama fan si club bu jigéen bi di jël nuyu bi di ko jox jaara maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi koy jàllaleel affaire bi waaw les féminines de Ambourage maa ngi leen di nuyu bu baax a baax xale jigéen ñi incha allah doomu Pikine yi maa ngi leen di nuyu papa di nuyu waa Chicago yëpp barki Serigne Bamba borom gédd gi waaw barki Serigne Bamba papa di woo Adama boulangerie bu baax a baax naa ko lamb ji am na li ma waxoon dama ko war a gis bul nelaw sax barki Serigne Bamba papa maa ngi nuyu koo xamante ne day sonn ci man guddeeg bëccëg muy Ndiasse suma mag suma lépp barki Serigne Bamba ba lamb ji pare ba léegi bàyyiwuma benn yoon suma wàllum staff suma wàllum xarit maa ngi leen di nuyu ñëpp ndax ñoom ñëpp ma jàppale mais yii nii ma sant nii du dara tey dama leen war a sant mais barki sëñ Bamba ñëpp ci xar seen tànk tubay waa Chicago waa Kaku waa Pikine gars yi maa ngi leen di woowaat Babacar Pitbull maa ngi koy sant suma papa waxab dama bëgg nga génne ma lii waxab maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waxab suma papa daf may jàppale ci làmb ji bu baax gis naa taxawaayam Maguette Sène suma mag la lu ma xam ci làmb yàlla ak moom la tamit
barki Mansour Fall maa ngi koy sant bu baax borom dëru yi convoi bi du nuyu sa mécanicien barki sëñ Bamba ñoom fii naa leen convoi bu mu yomb bu leen def sax barki Serigne Bamba Ousmane Bob Ousmane borom dëru yi moom dama koy jox loo xamante ne ni mooy loolu kooku dañ ko war a delloo may bu njëkk waaw parce que gars yi mooy loolu barki Serigne Bamba di nuyu nag di tàggatoo lu may tàggatoo mooy lan la maa ngi sant waa université yëpp di sant sama grand frère yu may liggéey ndool ñëpp naan leen lamb ji incha allah nañ ko bëri si jàmm ak salaam kaa leen gi ngi new di ko dénkaat dara kaa leen gi ngi new di la dénkaat dara kaa leen gi ngi new di la dénkaat dara naan la ambu xale la suñu grand bu ñu jox cër la barki Mame Serap Fall tey xale bi dafa soxla waa Kako dañ koy waa Chicago yëpp ko rawatina waa Pikine dama la ne cër ak respect boobu noonu mooy daw suma diggante yow lamb ji bu jeexee ma am li ma ci jël jox la lépp delloowaat la cër ak respect bi en tout cas maa ngi lay sant di la gërëm ba nga ma nangoo may chance maa ngi lay sant di la gërëm ba nga ma nangoo may chance papa ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp nag wax laa lay wax la 14 incha allah di nga xam ñan laa war a bëreel di nuyu samay coach di nuyu samay papa samay coach maa ngi leen nuyu ku ci mel ni Tidiane Diop Cheikh Ndour Khadim maa ngi leen nuyu ñoom Tigo ñoom Fieba ñoom Sall Tyson ñoom ñëpp maa leen nuyu ñoom sama ginnaaw barki Serigne Bamba sama waa Igiri waa école de lutte tefes gi yàlla dafa maa jiital ma doon ànd ak ay xale ndaw ñu ànd ak man maa ngi leen di sant di leen gërëm kii di général kii di Bouré kii di tonton barki Serigne Bamba dañ may teg lu wér ci entraînement yi dama leen di ñaanal yàlla leen yàlla jàmm naka bu ko jaan maatee nag vidéo bi dama bëgg waaw dama bëgg nga génneel ma jikko bi bu baax vidéo bi bu baax a baax ay xale lañ nekk Pikine maa ngi sant waa diaspora bi yëpp ku si mel ni suma mag Thomas borom Europe maa ngi koy sant bu baax a baax papa di sant Youssou Niang maa ngi koy sant bu baax borom Europe di sant suma nijaay yàgga maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di sant Issa Laye borom Europe maa ngi leen di dégg maa ngi leen di sant bu baax papa rawatina gars yi ñoom waa Europe ñëpp maa ngi sant Thomas maa ngi lay nuyu sama mag nga suma lépp la Edouard maa ngi koy nuyu bu baax a baax papa di la dénkaat leen naan la gars yi dañoo soxla déwol borom Europe maa ngi koy sant bu baax a baax chéri maman waaw soxla nañ bëgg nañ. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne